ñu wax ci Amdy bu baax Amdy Diouf moom. am loo xamante ni dafa maa naqari trop loolu depuis bu ma nekkee xale la ma daloon damaa nekkoon ak sama benn cousin suñu kër sama yaay du daan toog parce que day nekk di ci ay problème di dem lijjanti pour njabootam sama papa tam pare mais su ma toogee kooku dafa ma daan utiliser di ma def lu nekk la ma daan def te su paree daf may menacé na ma carrément boo paree boo waxee dinaa la def nii dafa may dugg ci biir nii di ma fooyee daal di ma fooyee des fois dina ma fooyee ba mu daanu sama kër affaire boobu dem ba mu ko miinal sama bopp te nag tout le temps la ko daan def ak man tout le temps la ko daan def ak man affaire bi dem ba métti ma waaw affaire bi métti na ma trop fu mu ne nii affaire bi daf may traumatiser ma toog fu ne loolu daf may jëmee kaw te du moom kese sax mën naa wax parce que am na koo xamante ne tamit boobu suñu dëkkandoor la woon sama yaay dafa boole woon pour mu may jàngal boobu su ma demee pour jàng ci moom lu nekk la ma daan def lu nekk la ma daan def dem naa ba moment bu nga xamante ne après dañoo mujjee toxu nekkatuñu ci quartier boobu noonu bu ñu génnee demaat ci quartier boobu beneen quartier boobu dafa wéet du ma daan dem fenn affaire bi di ma sonnal daal ci xale bu ndaw dama daan toog di fooyee sama bopp lu nekk laa daan di sama bopp. d'accord ñaataat nga. man instant yi maa ngi am 27 ans. instant yi yaa ngi am 27 ans. waaw an sa yaay. sama yaay mi ngi Casamance. sa papa. sama papa daa décédé. ok li ngay wax ni Dakar la woon fii wala Casamance. Casamance la woon. waaw kañ nga ñëw. man maa ngi fi ñëw 2018 bu ma amee bac. bi nga amee bac nga ñëw fii. waaw. ok dangaa ñëw fii nii di jàng. damaa ñëw fii di jàng ensemble. léegi bi ngay jàng da nga continuer di fooyee sa bopp. dama daan fooyee sama bopp lu nekk laa daan di sama bopp man bañ naa ba góor ma tiimee sax laa aw man doyal ma loolu di gisuma ko si damaa dem ba tam ma sama bopp. parce que bi nga nekkee xale maanaam ñooñu di la doon fooyee moo tax. voilà loolu moo tax man damaa jàpp ne loolu moo tax parce que damaa dem ba sant ba affaire boobu def doon plaisir ci man léegi damaa doon toog saa yi ma toogee rek dama daan fooyee sama bopp affaire bi dem ba sonnal ma ba ma fi ñëwee tamit góor bu nekk daal seetlu naa ko waaye su ma sekkee góor sax laa taxul su ma paree su ma wéetee rek dinaa fooy sama bopp affaire boobu naqaari ma trop te góor yi dañu daan xool dal sa faiblesse ñu jaareel la ci yàqal la sa addina man fi ma nee nii dama xamatul sa sama bopp sax laa wax si dama sonn man sama yaay man la am ma taawam bu jigéen tey jii man maa nara def tout ma jàppale sama yaay waaye man mënu ma ko. sa yaay yëg na loolu noonu. sama yaay mosoo ko xam mosoo ko wax. sa cousin yi nga xamante ne ni ñoom ñoo la doon violé bi nga nekkee xale mosoo ko wax kenn. mosuma ko wax kenn ba tey jii laa ne man fii laa mun a jooyee sax du ma naqari parce que saa yu ma toogee daf may perturbé des fois dinaa nekk classe dama mun a jàng dama mun a def dara damay perturbé wu damay affaire bi damay def jëmee kaw te du ma may absenté des fois mun naa. affaire boobu ci yaaxal lay wan lay tàllaay man am naa sax doom waaye doom boobu ma ko amal ñu ngi Ziguinchor boobu dañu daan génne dama daan génn ak moom mais nit ñi lu nekk lañ daa wax ñu naan ma kii bëggul la kii da lay fooyee ak yooyu noonu bu kii boo ko toppee da lay yàqal sa àddina te loolu la def ba ma génnee ak moom mu teg ma topp ma bañ ma topp ma ba sonn bu ma demee ba kii bu ma amee sentiment ci moom mu ne ko ma déggal ko ne dama nekk ak moom bés bu ma koy jox sama bopp si boobu laa jël am barke yàlla. yow bi nga koy jox sa bopp boo fekk na nekkatoo jàng. nekkatuma jàng. parce que sa cousin yi ñoom ñoo dindi. ñoom ñoo dindi nekkoon ci man xam na parce que man mënu ma comprendre ne man parce que man mënu ma ne man gis naa sax fan laa diverger fan lañ ma diverger mënu ma ko xam ne dama daan fooyee sama bopp lu xam ma je ne sais pas waaye loolu. dafa ma avant nga doon fooyee sa bopp fekk na ne sa cousin yi fooyee nañ la. voilà fooyee nañ ma pare dañu ma daan dañu daan yëg non dañu mën naa dañuy kii sama kaw dañuy daan sama kaw mais duñu daan parce que ñoom ñoo ma magoon ñoo ma ëppoon jëm ñoom ay mag lañu mun naa ne moment boobu keneen boobu dina toll comme yow. kon na xam naa day daan kii su ma ko naree def nii boobaa dinañu xam ni kii léegi moo tax moom dafa daan kii day ñëw foyee ma baaraam ma wala mu def ma leneen loo xamante ne su paree l'essentiel moom mu daan sama kaw ba pare mu dem yoonu affaire boobu daf moom mu métti man sama yaay man rek la am sama yaay jigéen boo xamante ne benn jigéen gënu ko sama papa lu nekk la ko daan def mais dafa daan muñ ngir ay doomam tey jii man may taawam jigéen man maa nar a def tout ba ma ko jàppale waaye man xaw ma nan laay def. léegi ñooñu noonu doon la def loolu noonu bi nga nekkee xale ana ñu.
kenn ki daa décédé kenn ki sama cousin moo xamante ne ñoo bokkoon benn kër kooku décédé na waaye kenn ki moom man xamatuma fan la nekk instant yi man xamatuma fu mu nekk. d'accord léegi bi nga xamee ne jógee nga Casamance ñëw fii nii di jàng fan nga bi ngay jàng nii da ngay def boo toogee boo. ma toogee ba ma wiitee damay fooy sama bopp mu dem ba xamante ak benn xale bu góor ñu nekk mais sa amal bu ma ko ñaanee xaalis lenn la may wax mënuma laa may xaalis. boo bëggee mun naa laa boole kay nit daf may boole ak ay nit yoo xamante ne damay tëdd ak ñoom ñu may ma xaalis parce que dama ko soxla woon. des fois waaw dafa mel ni comme damay jaay sama bopp te loolu su ma toogee daf may naqari barki alxuraan kay daf may naqari xaw ma ci dara lu ma ciy def des fois dama daan def vacances bu jotee damay dem liggéey pour mën a am rek ñu ma may sama yaay loolu kii mais pour affaire ñu may ma xaalis mën naa dama koy yónni sama yaay loolu moom daf maa musul dara. li man sama instant bii nii université nga nekk. man pare naa sama licence. pare nga sa licence. waaw. ok amagoo liggéey. waaw instant yi damaa nekk di liggéey jànk parce que instant yi nii damaa amoon benn association boo xamante ne man maa yor seen xaalis. sama yaay lépp lu ma daan laaj man foofu laa ko daan génnee di ko jox parce que dama ne su ma tëjee dinaa dem liggéey pour ma mën a fay sama yaay xaalis pour ma mën a fay sama xarit bi seen xaalis. parce que loolu day métti bu ñu ñëwee ñu naan diw ana xaalis ma ne la xaalis bi nekk ko moo tax instant yi ba mu pare mënu maa def dara lu dul dem naa xaram dem liggéey mun a fay sama xaalis su moroom yi wala ñuy soxla seen xaalis instant yi ci liggéey boobu laa nekk ne. instant yaa ngi liggéey. maa ngi liggéey mais du chaque jour lay liggéey. d'accord yow li nga xamante ne moom moo la indi fii mooy li ngay toog di fooyee sa bopp. loolu bëgg mu mooy toog di fooyee sama bopp te man sukk naa ko góor bu nekk te fu xaw ma ne am naa feebar ou pas damaa bëgg ñu jàppale ma rek ñu may def ba seeti sama yaram rek wax feebar bi bu fekkee amu feebar mu xam nu may def ba li nekk ci man mu génn ci man te instant yi daa am benn xale góor bu ma bëggante damaa bëgg a takk bëgguma tey su ma sëyee ak moom ma nekk di su ma sëkkee ak moom ba pare ma demaat di foyatal sama bopp man loolu rek moo ma sonal instant yi man damaa bëgg ñu ku ma mën a dimbale rek ngir yàlla rek mu jàppale moom ba lu nekk ci man rek di. xale bu góor bi nga xamante ne ni moom nga nekkal te mu bëgg la tàkk moom xamul lu nga doon dund. xamul li ma daan dund musuma ko ci wax dara barki yàlla te dafa maa bëgg te yàlla rek tax. mosul laaj sa bopp. daf may ankay na may sëkk ak moom. may sëkk ak moom de waaye wax dëgg yàlla damay su ma pare woon sax laa wax su ma wéetoon def loo xamante ne mooy loolu te pourtant damay julli des fois damay dem ba naan est-ce que man jar na may julli su ma lu mooy faratalee julli bi nii est-ce que jar na may julli parce que damay naan maa ngi def lu bon ba pare di jaamu yàlla kon ban njëriñ lay am bu fekkee ne man damay jaamu yàlla di continuer di def lu bon est-ce que jar na may continuer julli waaye du ma ko mën maa tam muy julli dañ maa yar ci julli moo tax à chaque fois rek damay julli ma am li ma naqari trop ba mu mën a jàppale man mun a def. kañ nga toog ba mu yàgg rek nga ne il faut nga dem rajo pour nga wax pour li nekk ci yow génn. ñu may déglulee test la benn xale bu jigéen laa mosoon a déglu kooku daan wax ay problème moom fi nga sa jour boobu noonu damaa toog di jooy man la ma fi jar damay def ne dara jar ko barki ak kari ma ne il faut ma dem man gisuma fenn fu ma ku ma mun a wax sama problème instant yii nii parce que nit ñi léegi da ngay toog wax ne c'est pour say problème ñu dem jaay la moo tax damaa ne carrément man sama problème amu fu ma ko jooyee man sama solution mooy test man waa Sen TV dama leen bëgg barki ak naan kari à chaque fois dem nañ ñuy déglu des fois depuis 6 heures yi demee lay tax sama téléphone di déglu di leen déglu tout le temps instant yi dama am li ma naqari ku ma mën a jàppale rek am ku ma jàppale ba ma xool sama saytu sama yaram xam ne dara neew fa ma mun parce que xale yu góor yi nga xamante ne doon nga séq ak ñoom daawuñu protéger wu. am na ñoo xam ne daan nañ protéger am na ñoo xam ne dañ daan protéger te des fois damay ragal ndax du ma ëmb léegi damay daan jël ay pilule di lendemain ma koy naan te loolu mun na maa def loo xamante ne su ma sëy mun na maa bañ a jot loolu bopp. li nga doon jël pilule yooyu dafa bëri. bu ma fàttaliku jëm naa ko ñaari yoon wala ñetti yoon daal. waaw boo xamante ne nii yaa ngi séq ak moom bu protéger wul rek yow boo xëyee la lendemain. wala damay ragal. yow moom moo lay jox xaalis wala yow yaay jël sa xaalis. dañu daan ma daan jox xaalis am na ñoo xamante ne moo sëkkee ak ñoom ba pare nañ ma jox 10 000 ñi jox ma 30 000 am na ñu may jox sa 50 000 ba sama téléphone bu ma yor sa loolu laa ko jëndee mais cette fois su ma xoolee sama téléphone bi sama xol day jeex day mel ni ma sandi téléphone bi mais su ma sandee téléphone boobu aw ma dara lu may utiliser waat comme téléphone. kañ nga gëj a jaay sa bopp yow.
fu mu ne nii dama moom bi gëñ naa wax dëgg yàlla loolu lu ci gis la fi mu. man na semaine. mu yàgg na sax mun naa ne année bii nii depuis 2022 bi 2021 bi laa ko defoon waaye 2022 bi moom si man wax dëgg yàlla su ma toog rek damay ànd sama sag. damay 2022 bi yëpp jaayoo sa bopp. non mais yaa ngi fooy sa bopp waaye man may fooy sama bopp moom loolu moom du ñaan. parce que li nga xamante ne ni mënoo ko am ci góor ñi yow yaa koy. man maa koy defal sama bopp te loolu daf may métti trop te xale bu góor ma nekk daf maa bëgg te yàlla rek tax wax dëgg yàlla instant yi bëgg na maa takk mais dafa nekk ci ay kii rek ay tabax dafa nekk di tabax parents mi ne ko mu xaar ma mu tabax ba pare waaye depuis boobu léegi ay mbokkam yëpp xam nañ la. waaw ay mbokkam yëpp xam nañ ma. moom xam na sa yaay. non waaw xam na sama yaay day ñëw suñu kër tout le temps ñun xam naa yaayam. instant bi nii da nga bëgg maanaam génn ci li nga nekk. mu nekk laa bëgg mu génn si carrément mu am ko ma jàppale rek ngir yàlla tax. merci beaucoup. ok merci.